présidentielle 2024 moo tax booy Pastef yi patriotes yi militants yi gën leen fagaru gën leen takku lu mënta demee problème bi di ngeen ko régler ni Macky Sall tëjee Ousmane Sonko nii téye ko bëgg mu ñàkk bakkanam ak lu mënta demee da ngeen war a toroxal képp ku soqee ko ci moom mu tànn la wala mu bañ laa tànn nga nekk candidat ñoom ñëpp dañ leen war a yanu dugal ci oto mbalit sànni ci rëbës ci mbëbës sax mooy rëbës sax dinañ fa dem rëbës dinañ fa dem dinañ dem mbëbës dinañ dem rëbës. dinañ dem rëbës dinañ dem mbëbës di kaddu yi kii di Pape Alé yëkkati woon ab message pour jagleel ko patriote yi waaye it wax état de santé Ousmane Sonko ak fi mu toll nii ak fi ñu jëm ba 2024 muy kaddu yu am solo ñu bokk ko teewlu. d'abord ci situation Ousmane Sonko ay dem boo ci gis ngeen ko mu wax démb bay jooy li mu wax dëgg la Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee loolu nag neex lool Macky Sall ak ñu bari ñu nekk ci système bi diggante dund ak dee googu Sonko nekk ak a neex président Macky Sall ñu ci kontaan te jamono yi def na du ci déglu kenn moom lay soob mu xool ban système lay jël pour libérer Ousmane Sonko mu dem këram résidence surveillée wala kenn ndax président Macky Sall xolu yërmande moo dee ci moom. xam nga ñu bari yàgg nañ leen ko wax ba mu nekkee sax ci nguuru Abdoulaye Wade ne bu ñu doon toog réunion bay décider ci affaire politique bu waxee ba pare Wade da koy wax ne ko Macky mën ngaa jóg dem parce que yàgg na vraiment kii moom kenn waru ko suivre quoi ci yi muy wax. Macky Sall ba mu nekkee premier ministre tëj na fi journaliste Amath Dansokho yóbbu na ko procès Ibrahima Sène ak ñeneen kon question xol la ak iman kon lii Ousmane Sonko di dund moom da cee kontaan trop mbégte la ci am mu leer ma ne Ousmane Sonko subhanallah bu génnoon àdduna tey jii kenn du gën a kontaan président Macky Sall ndax daf ko jàpp ci diggante ak Ousmane Sonko règlement de compte question d'honneur moom ak soxnaam fàtte ne na yàlla tànn na ko ci 17 millions de Sénégalais def ko muy njiitu réew mi mais subhanallah bu Ousmane Sonko génnoon àddina tey jii dina kontaan lool nee na nag ci mbir Ousmane Sonko bu ci déglu benn sëriñ te faalewu ci kenn moom lay soob rek mu def lu ko neex subhanallah bu Sonko génnoon àddina tey jii Macky Sall këram soirée dansante la fay woote ak woo artistes yëpp ak nitu système yëpp yi nga xam ne saa bu ñu jullee faatu Ousmane Sonko la ñuy ñaan te nitu système yëpp nag segment boo jël am na ci segment boo jël laa wax ci société bi am na ci soirée dansante lay woote mbaboor ak tama la ñuy woote Mermoz kontaan ci li Ousmane Sonko subhanallah génn àdduna wante nag bakkanu doomu aadama yàlla moo ko yor ma fas yéene nag wax ak
patriote yi te waxtaan bi may waxtaan ak yéen du ma gëjati di ko def parce que lu ma bokkul doonu ma ci ñu bamax ma ci xanaa man su ma mënoon a tey Ousmane Sonko dem kaso Macky Sall du ma tëj kaso ñaari weer ba ma def grève de la faim ba nertee ñàkk sama bakkan ñàkk xel mënul weesu loolu. kon may wax ak patriote yi di leen woo ci dal di leen wax nag combat bi mi ngi doog a commencé su ma ne combat nag ñoom dañoo foog ne appelé leen combat bi combat d'intelligence la stratégie tas parti Pastef ci ay këyit du dara. Est-ce que mën nañ dissoudre militant mën nañ seeyal militant est-ce que mën nañ seeyal gëm-gëm waaye ñoom bu nu mënee nañu jël seen ndaraan raser permanence su Pastef yëpp bul leen sax toppatoo. Sénégal boo jëlee parti yi fi nekk yëpp di yëngatu amuñu 1 million de militants yu bokk. Fichier électoral bi ñuy demee élection ñu ngi ci 6,340,000 électeurs waaye ñeneen pat du xool réew mi ñaawteef fi fi am mu naqari leen lool duñ dem ci benn manifestation waaye fas yéene ko fajee seen carte électeur boole leen ci mbir mi. kon ndaw Pastef militant Pastef Ousmane daf leen waxoon ne leen massifier leen parti bu baax a baax massifier parti bi nag soxlawul réunion parce que ñoom dañoo démodé man ngeen def réunion ci ay conférence call ci lu nekk moytu leen ñi leen di infiltrer. mot d'ordre bi xam nga mooy lan préparer leen élection présidentielle 2024 bu leen jox tamit Macky Sall benn prétexte xam nga lu ne ni ñu koy wër pour am fu mu langaamu ne réew mi dafa jaxasoo kon duñ mën a organiser élection présidentielle dañ koy randal 2 ans ñoom seen biir ñi ngi waxtaanee loolu. yaa ngi gis ñenn si ñoom sax di génn di wax ne nañu reporter élection présidentielle yi pour 2 ans ma ngay wax guerru Niger guerruñu dama ne guerruñu loolu yëpp ay prétexte la yoo xam ne da koo bëgg pour ñu randal élection présidentielle bu bëree ba bëri juróom benn weer moo ci des ma leen di fàttali li ma yàgg a wax. grenade lacrymogène xaju ci fital xaju ci seen blindé yi xaju ci bulletin moo ci xaj fàttaliku leen élection législative dañoo éliminer liste Yewwi titulaire ngeen fal ñoo leen xamul ñu dem ci assemblée nationale pour la première fois un président de la république ak mode de scrutin bu bon bi nekk ci assemblée nationale il n'est pas majoritaire à l'assemblée nationale kon faj ngeen ko bu baax a baax justice dugal ci loxoom administration territoriale dugal ci loxoom DG dugal ci loxoom ngeen duma président de la république bu ci dugal ay milliards am def ci lu ne. enjeu présidentiel 2024 lan la mooy ngeen mettre fin à un système bu Macky Sall teg boo xam ne dañuy rey ay nit rey nañ lu toll ci 80 Sénégalais en toute impunité amul enquête fi
Fulbert Sambou DJ Badji ku xam seen dossier fa la nekk ak ñeneen leen xamul mosal naa leen ci nervi yi benn wax ñaari interview laa ci am interview bu nekk def na 15 minutes xam nga gëmuñu ko woon moo tax ma mosal leen ci ñaari interview ñaari nervi yu bokkul yu nettali lépp nañ dugalee arme ya ñaari 8-8 yi ko dugal sa siège APR ak lépp loolu la ñuy wër loolu nag boo leen ko soxlaa da ngeen may woo ci njëkk teranga parce que loolu maa ngi ko yor téegu jox ko tamit ñi ma ko war a jox pour sauver ma vie léegi ci xeex laa nekk et je l'assume parce que dootuma nangooti les arrestations arbitraires abjectes des complots sur la base de tissus de mensonges dootuma ko nangooti kon présidentielle 2024 dañuy arrêter système bi nga xam ne day permettre force de défense et de sécurité ay milices ñuy rey ay nit ñi rey ay sénégalais te du mujj fenn dañuy dakkal système boo xam ne day jël 1800 détenus amul benn famille sénégalaise mu jege la wala mu ñàkk a jege boo xam ne nekkoo ci ay jafe-jafe jamono yi sa yitte yëpp nekkul ci dem kaso dem nañ ci jamono yi ba aaye ONG yi ne duñu dugg ci biir kaso yi loolu du photo administration pénitentiaire de Macky Sall ñaari programme la am PSE ba muy tiitaroo ak programme d'emprisonnement des Sénégalais PES boobu moom réussir na ko dañuy dakkal système boo xam ne dañuy sàcc xaalisu réew mi ay organe de contrôle jàpp leen Macky Sall jël ko dugal ko ci tiroir procureur du sañ a wax dañuy dakkal système boo xam ne ci justice bi duñ jël les meilleurs juges yu am xam-xam yu jub di leen teg ci poste yu leen war a teg dañuy dakkal système boo xam ne day jël juge boo xam jërul sax muy jàng lu na ko defal mu def te du ci teg baat du ci xool ci digganteem ak boroomam dañuy dakkal système boo xam ne scandale financier sur scandale financier sans suite dañuy dakkal système boo xam ne sa jabar belle famille yow sa famille say cousin say neveu sa géwël ñooy dogal ci république bi candidat yi nga xam ne ñoo soqeeku ñoom ñëpp ci peggu Macky Sall ñoom ñëpp ay produits système boobu lañ ñoom ñëpp dañ leen war a sanctionner amul kenn ku sénégalais yu war a watel présidentielle 2024 règlement de compte la lépp lu ñu def ci bon ci Ousmane Sonko présidentielle 2024 moo tax booy Pastef yi patriotes yi militants yi gën leen fagaru gën leen takku lu mënta demee problème bi di ngeen ko régler ni Macky Sall tëjee Ousmane Sonko nii téye ko bëgg mu ñàkk bakkanam ak lu mënta demee da ngeen war a toroxal képp ku soqee ko ci moom mu tànn la wala mu bañ laa tànn nga nekk candidat ñoom ñëpp dañ leen war a yanu dugal ci oto mbalit sànni ci rëbës ci mbëbës sax may wax rëbës sax dinañ fa dem rëbës dinañ fa dem dinañ dem mbëbës dinañ dem rëbës dafa yomb 2024 képp ku soqeekoo ci système Macky Sall 2012 ba léegi dañ la war a sanctionner ndax koo ci fal dina continuer même système Macky Sall parce qu'il sera otage
dina continuer di rey sénégalais yi dina continuer di tëj sénégalais yi te du ko teg fenn moo tax ma ne patriote yi 2024 yéen a aaye ndax fii kenn mënu fee fal te patriote yi teguñu si yow loxo Ousmane Sonko nag mooy seen candidat loolu xeexu avocat yi la kon gën leen fagaru gën leen taxaw jóg leen taxaw temm bu leen am benn découragement gën leen jóg taxaw ngir Ousmane bu génnee xam ne yéen a ngi woon taxaw lam leen santoon mi ngi koy def xeexu génnum hôpital nag dina génn hôpital incha allah Macky Sall daa bëgg mu ñàkk bakkanam wante yàlla mooy dogal. ma ñëw nag ci diaspora bi di leen féliciter dégg naa ñu leen ni xas di wax ne représenté wu leen lu dul 4% mais 4% yooyu li ñuy dugal ci alal ci réew mi aide au développement sax du ko dugal kon gàcce ngaalaama diaspora bi seen taxawaay mucc na ayib rafet na lool la ma leen di wax yéenay taal kër yu bëri fii ci nii yéen a yor sénégalais yu bëri fii ci réew mi seen taxawaay mooy ngeen continuer seeni manifestation ca diaspora ba ndax démocratie am na fa te démocratie da leen di jox autorisation ngeen manifester dégg naa Macky Sall dafa war a ñëw France duma leen wax seen taxawaay lan la war a doon xam ngeen ko leneen li mooy présidentielle 2024 yi ñu jëm yéen ñëpp da ngeen war a jox ay mot d'ordre yu leer nañ képp ku soqeekoo ci système Macky Sall waru fi toog képp ñoom ñëpp parce que ku fi toog otage ngay doon di même système da ngay continuer di rey sénégalais yi dara du ci mujj di ngay continuer di tëj sénégalais yi dara du ci mujj dañuy continuer di luubal di sàcc xaalisu sénégalais yi dara du ci mujj. 2021 ba léegi ñu ngi bloqué Sonko fii non daf ko contrôle judiciaire diaspora bi def liggéey bu rafet bu di fa duma Macky Sall duma yu métti Sénégal dafa soxla jàmm te jàmm jooju amul benn candidat bu Macky Sall di tànn wala ku soqeekoo ci wetam ci système am bu mën a indi jàmm jooju ci réew mi amul keneen moo mën a indi changer lépp ñu def ay enquête foog ngeen ne yéen kenn ku Macky Sall tànn comme candidat wala kenn ci ñoom ñooñu bokk ak Macky Sall seen benn bokk yaakaar ak APR dina ñëw fii toog Sénégal ne dina ubbi enquête ci Fulbert Sambou Didier Badji wala ñi ñu rey plus de 80 personnes yu ñu rey dina ko def dina nekk fi di wax ay libéré déedéet du ko sañ a def parce que bu ko defee seen système ba ñu nekkoon mooy weeru comme ñooñu kenn waru leen fal nee naa leen dinaa takk rip laa wax ci campagne bi te Macky Sall bu libéré détenu sax du safe parce que toroxal na Sénégalais yépp le mal est déjà profond ñu far la ci 17 millions de Sénégalais jox la teraanga yépp defoo lu dul bundu xatal sa askan humilier sa askan waaye 2024 mooy revanche bi ak beneen revanche Macky Sall bu fi jógee ne dafa bëgg carrière internationale ak fu mu mënta dem dossier yu ñëw yëpp den ko fa toppee ne kii ngeen bëgg a fal nii la yoree woon réewum Sénégal y a plus de 80 morts monsieur ubbi enquête plus de 1800 détenus politiques yoo xam ne ay délits d'opinion la kon na ñëpp delloo si waat xel yi patriotes yi ngeen taxaw nag bokkuma bokkaanuma ñu bamax la ci naa ci takk rip
sàpp incha allah. jërëjëf Pape Alé kàddu yi am na solo yaakaar naa ne su ci patriote yi jotee dinañ gën a xam fi ñuy teg seen tànk waaye it lépp lu leen lëndëmoon ci seen digganteeg seen leader di Ousmane Sonko dinañ xam fuñ ciy taxawee ak nuñ ci war a taxawee ak nuñ war a def muy lu am solo. mu nekk loo xamante ne bii lu am solo la ñëpp war cee bàyyi xel surtout patriotes yi wala boog ñi nga xamante ne bii ñooy suivre programme bi nga xamante ne bii moom la leen Ousmane Sonko proposé mu nekk lu am solo. waaye it ñu war a bàyyi xel ci kàddu yi nga yëkkati ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy def ñaawteef yi ñoom it ñu war a bàyyi xel ci ne. lu dul jeex amut comme que nag lu dul jeex amut moom fexe ba rafetal li ngay def ngir boo fi jógee ñu man ne ay la yéwénkat li nga doon def kat ci yoon nga ko tegoon waaye boo ko tegut ci yoon lam lay jural ëllëg rek mooy ab coono ndax fuñ ko saytoo rek dinañ gis loo xamante ne bii war nañ la cee mën a topp dinañ gis ne li nga doon def jaaduwut waaye tegoo ko ci yoon te boobaa mën na la andil jafe-jafe. kon nañu delloo si waat xel yi kenn ku ci nekk tegu ci raay bi nekk ci dëgg te di ko doxal ak foo mën a nekk ak foo mën a féete kon ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo.